ki dee laaj mu ne lu tax soo defee planning piqûre bi doo gis règle bëri na ci planning yoo xam ne liñ ciy xaar mooy boo ko defee doo gis règle lu tax doo gis règle ci planning yooyu. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga saxoo di partager jublu ci képp kuy too vidéo bi bisimilah ñu tontu ci laaj bi. laataa ñu tontu ci laaj bi dañ leen di fàttalil li nga xam ne moom mooy règle fan lay jógee doomu aadama bi nan lay def bay gis règle mais également dañ la fàttali benn ci mode d'action planning bi nan lay def ba bloquer règle yooyu. doomu aadama bi bu fekkente ne day gis règle dafa am benn pouce boo xam ne mu ngi nekk ci mbutu njurukaay bi ñu naan ko endomètre day tabax bu tabaxee tabax ba tabax bi jóg bu règle yi di commencé maanaam premier jour des règles tabax boobu day daanu tabax boobu bu daanoo nag mooy waral muy gis deret ci bésu bi nga xam ne moom la tabax bi daanu ba set en général ñu ngi ko xayma ci juróom-ñaari fan entre ñetti fan ba juróom-ñaari fan bu fekkente ne tabax boobu set na règle bi day set. léegi nag planning bi bu ko nit defee day dem agir ci pouce boobu noonu ci endomètre bi day arrêté tabax bi soit mu arrêté tabax bi wala mu wàññi tabax bi. léegi nag su arrêté tabax boobu yow comme que sa endomètre bi tabax boobu du daanu su daanuwul nag doo gis deret loolu lay waral boo defee planning doo gis benn deret waaye loolu tekkiwul ne deret jàng fa da nga koo gisul maanaam tabax ba moo fa nekkul moo tax tabax bi daanuwul deret amul. loolu c'est un bon résultat ci planning nekkul loo xam ne lu ñu war a soucier wu la def ko problème def ko suñu bopp de telle sorte que nit ñu bari dañuy jàpp ne sax gisuñ deret gisuñ règle c'est parce que deret jàng ci biir